may bëgg a jëmee rek mooy ci politique ndax nag ku ne xam na li nga xamante ni Djiby liggéey na ko ci Benno Bokk Yaakaar wala APR mu nekk liggéey bu mucc ayib fii ci diggi dëkk bi ñu dem ba jëmmi jamono kenn gisatul Djiby ci politique kenn déggatul Djiby lan moo xew ak Djiby fan la nekk. très bien Adji merci beaucoup encore une fois xam nga loo gis rek dina am commencement man dama dugg accidentellement ci politique grâce au président Macky Sall ndax nit ki bu ngeen xamee am circonstances yu ngeen xamante mu nekk ci un combat nga engagé wu ci parce que yaakaar naa 2009 2010 2011 bi ñu koy ànd ak moom ñu bari ñëwuñu ànd ak moom mais on a pris tous les risques à nos risques et périls ànd ak moom te gis ngeen li nga xam ne liggéey nañu ko fii ci élection yi nga xam ne amoon na fi en 2012 législative yi ñëw aussi la même chose donc loo gisee am na fu muy commencé bi ñu demee ba commencé loolu ba taxawal ko en 2013 on a créé un parti politique qui s'appelle la Grande Alliance Patriotique xam nga boo créé un parti politique tu n'es plus local tu n'es plus pour une commune mais tu es national donc loolu aussi faut ñu bàyyi ci xel donc loolu moo tax ñu def suñuy base partout à travers le Sénégal def tournée sénégalaise boo xam ne dem nañ bu sud bi dem ci nord bi dem fépp donc on a des militants partout au Sénégal donc nekkatuñu rek lu local à Khombole mais on est national teewul boo élection yi passé suñu activité yëpp mëne nañ ko jàppale encore une deuxième fois le président de la République Macky Sall ba li ñu am ko ci élection yi ci non seulement ci Khombole mais ci dans la région de Thiès ak particulièrement à Pikine donc partout au Sénégal fu ñu am ay militants ni ñu ko defoon en 2012 parce que dama lay wax le président Macky Sall en 2012 kenn xamul lu tax mu gagné parce que dafa amoon ay nit yoo xam ne xamuñu leen woon ci envergure politique mais am nañ ay nit yoo xam ne partout dans le Sénégal am nañ fa ay nit yoo xam ne ñu ngi liggéey ak moom ci loo xam ne lu concret la donc ñu mel ni man ñu mel ni ñeneen ñoo ko jàppale ba bi ñu ñëwee en deuxième tour en 2012 bett nañu bëri mais bettu leen parce que tamit liggéey boo xam ne c'est liggéey bu souterrain la woon ñu def ko mu mucc ay ba résultat yi ñu ci am ñu am ko ci donc mën nañoo revendiquer tey fii ne bu président Macky Sall demee tey ba toog ci palais bi ñun am nañ suñu loxo du Benno Bokk Yaakaar parce que Benno Bokk Yaakaar après la ñëw parce que bu président Macky Sall jëloon 3e wala 4e Benno Bokk Yaakaar du am donc la coalition Macky 2012 moo tax le président Macky Sall ñëw au 2e tour loolu aussi dafa war di leer parce que tamit day gën indi ay frustration yoo xam ne day nekk beneen affaire donc loolu rek mooy position bi mais teewul ba tey jii suñu influence politique ñu ngi ciy continuer di doon jàppale président Macky Sall ba 2019 waaye tey jii nag fi ñu doon dañoo taxaw ndax li dañu taxaw mooy loo gis rek war na am retour sur investissement humain matériel xalaat ak tamit respect je parle du respect parce que tamit quel que soit alpha man noo man di am noo man di toll soo ma joxul cër damay tey sama bopp xool daw leen déglu ba xam waaye pour l'instant après les élections 2019 dañoo taxaw di déglu pour xool fan lañ jëmuñu Benno Bokk Yaakaar jëmuñu ba ñu ngi taxaw di déglu xool fan lañ jëm ñu ne suñu parti ak ñi ñu am. kon daal ba léegi Djiby demul fenn ma nga fa mu nekkoon mais dafa taxaw di xaar. waaw taxaw di xaar maanaam xaar président wala keneen ñëw. mais boo xoolee l'histoire politique du Sénégal actuellement sax boo xoolee war na am benn pause. parce que actuellement le jeu politique. kenn xamul nooy def. rien n'est sûr. bu dee ay élections on a pris une date. mais est-ce que ingrédients yi tax ay élections am au mois de janvier. est-ce que daje na dajeegul. donc bu amee xalaat rek ci ay xalaat. peut-être ñu précipiter les choses. mais daal li ma gis nii yaakaaruma ay élections am au mois de janvier. xanaa bokk ñu précipiter les choses ba nga xam ne li ñu war def lépp nañu ko def mais li des bari na pour ay élections am au mois de janvier. waaw ayca Madou dañ koy laaj bàyyi la rek ginnaaw bu ñu ko nuyoo ba pare. présenté ko comme ni ñu présenté woon Thiès rek acteur de développement la homme social la mu ngi à Khombole mu ngi bay waaram comme ni ko ñeneen di bayee mais ni koy laaj ana Macky Sall. waaw le président Macky Sall mi ngi fi. yaa ngi koy dégg. yaa ngi koy gis non mi ngi fi gisuma ko. gisuma ko dégguma ko. ba ma ko mujjee dégg daal. mooy ba mu soxlaa. en 2018. woo ma nag moom yàlla ñu toog mu ne ma jàppalewaat ma. ma ne ko daan la jàppale sans condition. parce que tamit man góor laa te doxee ni góor laay dox daan la jàppale sans condition parce que
am nga benn mandat am nga yaa ngi ci ay chantier Sénégal te Sénégal moom dafa war a jëm ci kanam man Sénégal laa faraluma personne faraluma kenn koo xam ne dama koy faral pour faral ko man Sénégal laa gëm moom laa faral lu ma am fi laa ko investir fi laa jàngee fi laa màggee fi laay liggéeyi sama lépp fi laa ko def donc Sénégal laa gëm ne ko nag en 2010 naa la jàppale sans condition pour nga am un deuxième mandat pour continuer sa liggéey léegi nag bañ ko falee ba léegi nag déggatuñ ko gisatuñ ko ñoo ngi toog di ko déglu